abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw ñeenti fan ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisu gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu, li ñu ciy teet rek wattandiku mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. ñaanuk bis bi, maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom te mooy aji dund ji te aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne muñkat yi ñooy ña nga xam ne saa su leen tis dalee dañu naan yàlla nu moom te ca moom la ñuy dellu. suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom benn. alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. sadaqallahu alazim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. kiy sàkku xam-xam mbir yépp a koy sàkkul njéggalul yàlla ba ci jën yi nekk ci biir géej. xadis bi ibnu abdul bar génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu shay xatta alxiitaani fi lbahr. axrajahu ibnu abdul bar. waxtu julli yi, suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h45 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h05 juróom ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. gee 20h16 juróom ñett waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h01 juróom ñaari waxtu yu taftal benn simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.